Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. laa ilaaha illallah ay waay gis naa ne Sa Touba ca gannaaw yore béy bu ñuul ba béy bu ñuul laa ilaaha illallah waa écurie Rock Énergie ñëw nañ waaye béy bu ñuul ba foofu jëm béy bu ñuul ba Sa Touba bi yore da koy saraxe laa ilaaha illallah ay waay sarax nañ ko béy ba laa ilaaha illallah xale bi am na ndawal tey de waaye nee na ko bàyyi xale bi nee na ko man lañ sarax béy bi xale baa ngay dem ak béy bi ay waay xale ba ceeb bi teel ba lay jubali laa ilaaha illallah ay yow boo demee Mbaasa yaa du la rey sarax nañ ma béy bu ñuul ca lamb ja laa ilaaha illallah man day dama mujjee joob ay waay xale ba dem na ak béy bi waay laa ilaaha illallah galaas ga ñëw na li lu mu doon tàngal ja lamb ji de pizza rek laa gisagul de sarax bu ne gis naa ko fi sarax bu ne gis naa ko fi ci lamb ji laa ilaaha illallah Sa Touba sarax na béy bu ñuul ba tey ay seeru Modou Lo ñoo nekk noonu di def li nga xam ne moom moo di ay saraxu tàngal yaa ngoog Malick galas gaa ngi na le laa ilaaha illallah ay waay ambiance ba waaye li tamit duñ ci wax ambiance bi la tàngal ji Malick nga yaakaar ne tàngal lu mën a def ci làmb moo ma jaaxal ndox meeg lépp a ngi mën a jëm ci xale ya tàngal ja moo tàngal ja waaye tàngal ja waaye xale ba de moom yóbbu na ba yëpp ba dem yoonam moom ba jubali ci may ga bon laa ilaaha illallah man de damaa jombi tey ci sarax si sax cey làmb sarax bu ne ngay gis waaw ba tey ñooy di ànd ak leen kër Modou Xarañ Lo fii nga xamante ne moom di kër Modou Lo en fait di leen rappelé waat na leen li nga xamante ne bii moom moo di sécurité totale moo ngi fii ndax ku ne xam na ni gendarmerie la police ñoom ñu ngi def liggéey bi nga xamante ne bii ñu ngi leen koy sant mooy liggéey bu rafet bi macha allah gis nañ ne fii am na sécurité totale waaye nag ba tey mbokk yi ambiance bi nga xamante ne moom mooy am fii ci kër Modou Lo la ciy wéy di ànd ak yéen ba tey mbokk yi ci sarax yi ñuy wéy di ànd ak yéen gis ngeen noonu glace yi nga xamante ni tamit ña nga koy laa ilaaha illallah glace oto Sa Touba bi teel naa fees de oto Sa Touba bi daa teel fees te demagul fenn mbokk yi ba tey ci kër Modou Xarañ Lo ma ngay préparé nag pour génn Modou Lo ngi préparé génn Modou Lo ngi préparé pour dem fële ca arène ba ay Sa Touba ngoog ba tey ci ay saraxam xool leen Sa Touba ba tey ci ay saraxam ay galas sànni na galas Sa Touba ma ngay toj galas gi sànni na galas Parcelles da daa mel ni galas desatu fi Parcelles daa mel ni ndox desatu fi de ndox bi yëpp sole nañ ko galas laa ilaaha illallah la ilaha illallah Sa
Sa Touba ak Galassi Sa Touba ak Galassi ba tey Sa Touba waaye yéen xool leen kii Galassi gi la bëgg toj ci suuf si ay waay kii de Galassi gi la bëgg toj ci suuf si Galassi gi baat na gaaw a toj Malick xoolal kii Galassi gi la bëgg toj ci suuf si mënul ne Galassi gi la bëgg toj ci suuf si ciy lamb aca gars yi ba tey ñuy wéy di ànd ak yéen ci sarax si nga xamante ne bii ak yaa ngay dem waaye tamit Junior waaw lii histoire dina ko bind wala ma journaliste ba doon toog ca kaw anamu laa ilaaha illallah jeer na awa ma jeer ba gaaw bi di fa doon muy langal tànk nii ay jàmbaar lañ ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla waaye Malick tamit boolu benn boolu añ bi ñu bëgg dugal ci biir yi dina compliqué kon dugal boolu añ ba baaxut de jëlal ma loolu waaye lii la doon ndeysaan aca ña ngay way ay Modou Lo waay waay li daw na yaram Malick bu lamb tollee fii waaw xel yëpp day dem stade xel yëpp day dem ci mbër bi waaw waaw xel yëpp day dem ci bu arbitre prix laay laay la lamb nekk lu doy waar maanaam Junior lii rek daa war mbër mi nga jëm rey boppam li mooy encouragé mbër xoolal nga suba ba léegi doon taxaw ci naaj bi lii rek mbër bi da ko war di gis naaj bi càng yëgunu ko wallaay dëgg la xoolal lañ koy wayal eh Modou Lo ndeysaan parce que ñëpp génn nañ ñëw fii ci kër Modou Xarañ Lo fas yéene koo gunge yóbbu ko stade ndeysaan Malick bu nekk na combat bi nga xam ne mooy combat royal waaw nga xamante ne Modou Lo daanaka ci at mi bëri na ko 3 wala su ma jugul bëri na ko 3 fois ci at bi waaw combat royal Modou nag yàlla may na ko moom rek moo ko mos a def ci histoire lamb ndeysaan nga yor li nga xam ne moom moo di couronne bi bëri fi 3 fois ci benn at waaye nag gars yi ne ndax Modou bu daanee si benn ndax lam doon wax du ko def bàyyi lamb bëre ba mu neex ko ak roi bi mu tegal ko booy parcelle yi ñu bëre ko seen kuréel jox leen ko def yoonu ah Malick boo xoolee Modou Lo am na wax ji mu waxoon mu ne moom lamb gis nga sam ne lamb métier la bu demee nag ba santi na day bàyyi waaye fu mu toll nii amul dara lu lamb kon ci lamb lay di man daal la ma yaakaar mooy Modou Lo su bàyyee day dem ci promotion di def promoteur comme ñeneen ñi koy defee loolu laa sama xel tamit waaye nag Modou Lo bi ma gis bàyyeegul lamb de ah waa yow ay millions daa neex waay bàyyi si waay waay bàyyi si waay waa sama baay waay Ahmed waay léegi xool ma gars yi fu mu dugg rek Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.